ci ngeen bokk dikkati na de. ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk. waaw ci laa bokk incha allah maa ngi bokk ci émission ci ngeen bokk màggaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw. émission bi mi ngi tudd ci ngeen bokk. kan ci nga bokk Abdou Ndiaye. man ci laa bokk sax ndax dañ ma cee bokkaale. man la Alpha Camara rajo Dunia RDV ànd ak yéen ci seen émission bi di ci ngeen bokk. nuy woo sunuy bokk ak seeni bokk nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk. man la Mamadou Lamine Bara Diène bu Walf Fadjri maa ngi déglu émission ci ngeen bokk ci laa bokk. man Babacar Sylla borom Islam wal Haya maa ngi déglu ci ngeen bokk ànd ak Chouaïbou Diop. man Boubacar Diallo soppay sëñ Souaïbou Diop sëñ Souaïbou sopp naa la lool naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey DJ Boubs ci laa bokk. mbokk yi émission ci ngeen bokk man Fallou Cissé ci laa bokk ndeke yoo comme neex nga bokk. ayca jërë ngeen jëf mbokk yi teewlu solution TV solution info mbégte la ñu amaat beneen yoon ci laa bokk ci ngeen bokk ku mu neex bokk tey nag ci àllarba ji maa ngi fi dalal koo xamante ne ni moom immigration lay def nekk bi ci réew di dem tukki ka ñëw di fa liggéey di fa daan dooleem di ñibbisi si biir réewam di fi investir peut-être loolu yëpp dañu ko waxtaanee ak jafe-jafe yi nga xamante ne ni sénégalais yi nekk ci diaspora bi ñu ngi koy dund foofu ñu nekk ci bitim réew léegi lay doon ñu bàyyi ko nag moom mu nuyoog ñi nga xamante ne ni ñoo ngi ñuy suivre à travers solution TV solution info muy femme bu Serigne Saliou femme maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay fay ma jigéen di la nuyu di nuyu ñi nga xamante ni ñu ngi saan solution TV yëpp di am mbégte ak kontaante bu baax teew fii ci solution TV parce que ne jàkkaarloog yow macha allah ñu waxtaan ci loolu itam laay profité di nuyu waa diaspora bi yëpp rawatina waa Italie nga xamante ni fa laa jógee waa Genova ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen béggee te di leen massa bu baax itam ci seddaay bu métti ba ndax dëgg ba dégg naa temps yi métti sedd na lool. ci noonu laa nuyu itam borom kër gi ku ci mel ne sa Ndiogu Sohibou ak Baye Assane ma sama xarit bu baax. nuyu ñëpp ñi nga xam jamono ñi ngi teewlu solution TV. macha allah ma jigéen kon yow dafa mel ni hiver bi moo la dàq nga ñibbisi. waaw bokk na ci nag ak namu famille bi quoi. ak namu famille bi pour ñëw si seddaay bi la. non seddaay bi moom mënoo ko daw parce que même boo ñibbaatee fa nga koy fekk. waaw mais namu famille mais dañuy wax période bi ci lay gën a tar. d'habitude. waaw période bi nag sedd na diggante janvier février moom. Europe day set loolu sax moo tax daanaka ñu ci bari itam dañuy profité daaw ñëw seet si waale seen mbokk yi noppalu waale ba seddaay bi gën a wàññeeku ñu mën a dellu parce que ñoo xam ne dama ragal sedd man ak ñoom ñoo yem bu seddee ñu daaw ñëw Sénégal toog noppalu. d'accord mu Pam lan moo la dugal ci immigration. waaw immigration nag li ma ci dugal mooy amaana loo jot la ak loo xamante ni maanaam war naa am nekkutoon lu ma bëgg nag sama papa moom moo fa nekkoon di fa liggéey yàgg na fa. man maa ngi woon Sénégal gi fi laa doon xusloo di ko ñàkkante comme gars yi ba benn jour rek paa bi woo ma ni ma dama bëgg nga ñëw fii sama côté nekk ak man loolu moom ma yóbbu ma dem tukki nekk foofu ak moom. ban année la loolu. yàggul nag ci fin 2015 bi daanaka 2016 laa fa dem. d'accord léegi nga nekk immigré ñuy wax d'habitude fii Sénégal métti na amul liggéey jamono ji ñuy wax xale yi ñu ngi daw di jël gaal yi peut-être bu fekkee ni sax instant bi nemettuñ ko lu bari mais yoonu Nicaragua ñu seetlu ne xale yu bari ñu ngi jël ay risque di jël ay millions yu bari di ko ci dugal ngir bëgg a dem bitim réew wuti ji lu ñu am léegi lan moo waral xale yi bëgg fàqandoo rek ñoom ñëpp ñu bëgg a daw dem génn réew mi. am na solo tey jii man loolu du ma wax booy yi bu leen ko def ndaxte dama gis ni Sénégal maanaam boo gisee xale yu ci bari gàddaay jël gaal gi ñi jël yoon Nicaragua bi ku nekk xam na dafa metti mais amaan dañoo gisul suñu bopp ci réew mi ndax tey jii am réew ku nekk xam na ne ay ndaw ñoom ñoo ko yore Sénégal bari na ay ndaw. man damay fi ñëw vacances mais damay gis loo xamante ni damay leer ni man guddi yi nii Sénégal di dox ma su ma fi nekkoon soo ma amee pexe damay def comme ñooñu du ma ne nag ñëw leen encouragé leen di leen jël leen gaal yi wala ngeen jël yoon Nicaragua bi ndax xam nga ni baaxul ndax tey ji gaal yi ñaata ndaw ñoom ñoo ci dee yoon Nicaragua bi itam noonu am ñoo xamante ni finance leen xaalis dem ba àgg ñu retourné leen waaw am naa sama rak boo xamante ni dem na ci mu bokkal papa boole ci itam maam leen fay dund maanaam jafe-jafe ñu ngi koy am foofu noonu buñ la ko waxee da nga naan jëlu ko te am na ñoo xamante ni maanaam fay nañ 4 millions ñi 5 am ñoo xam sax finance nañ 6 tey ji loolu noonu tey ji bu doon am nga ko fii Sénégal boo góorgóorlu mën nga ci génn soit que mën nga dem benn réew budul boobu noonu te ba léegi situation yi mi ngi foofu dara changé wu fa. léegi lan nga jàpp ni moom moo indi li ni mel. li ma jàpp bari na amaana réew mu dëgër
moo ko waral ak réew moo xamante ni maanaam amul liggéey ndax tey jii xale yi génn yépp ku ci dem fa nga jëm boo àggee di nga liggéey boo xamante ni amaana boo ko amoon fii Sénégal toog loolu tam suñu état bi dañ cee war a xoolaat bu baax fexee def loo xamante ni amaana ndaw ñi li ñuy gis bitim réew bu ñëwee fii nii bu toogee ci réew mi dina ko fi gis parce que dangay gis koo xamante ni fi mi ngi ci réew mi ay at mënul am dara soit que bu taxawee la place fenn ñu daaneel ko wala bu bëggee lal fenn liggéey ñu ne ko doo fi liggéey tey ji loolu noonu ndaw ñi ko gis soit que nga nekk ci fay boo xamante ne ni amul doole nga gis sa pap wala sa yaay ñuy taaba yow nga nekk taaw ci kër gi wala leen a dimbali nga gis benn saaliw bu jógee fi Italie xaw a am tuuti tabax kër yor oto même ci benn at bi yow nga gis loolu mënoo ko alors nooy def da ngay sacrifice wu jël gaal dem soit nga jël yoon Nicaragua bi loolu moo ko waral te ji nag bu ñu fexee woon ba réew mi maanaam ñoŋ changé ba toll foo xamante ni ni ndaw ñi maam li ñu xool ci kaw gi ñu koy gis ci biir réew mi man jàpp naa ne doot ñu dem parce que ñun ñuy tey nekk ci kaw man de laa wax boobu te xam naa bari naa ci morom yàlla xam ne tey ji bu amoon nu gënal suba ñu fanaan Sénégal investir fi liggéey fi est-ce que bokk na ci sa ay projet maanaam yaa ngi wax mbirum investissement am nga loo jot a def fi comme depuis 2015 yaa ngi bitim réew di daan sa doole non loolu nag yàlla dogalu ko amaguma ko mais maa ngi koy bëgg maa ngi koy xalaat ci lu baree bari loo xamante ni jàpp naa ni suba bu ma suñu borom dimbali xanaa liggéey bi foofu dafa doxul si bon mi ngi dox sax mais xam nga tey ji Sénégal guddi yu ñu toll nii man dama gis ñoo xamante ni amaana ñëw nañu fi investir jàll na mais am na ñoo xam ne ñëw nañu fi investir tam jàllul te tey ji exemple booy soog a tukki xam nga diggante 2015 ak léegi yàgg na yàggul amaana boo demee toog nga yenn ñaari at yoo xam ne liggéeyoo wala ñetti at yoo xam ne liggéeyoo ba nga commencé liggéey ak léegi yàggul aussi nga nekk sujet de famille yu baree bari day gàllankoor sa kanam mais sa xel da ngay fexe bu subaa nga am loo xamante ni li nga mën a investir foofu noonu man loolu moo nekk sama xel guddi toll nii. loolu moo nekk sa xel léegi ñu ngi wax ne yenn gars yi nekk ci bitim réew dañuy am ay jafe-jafe ci seen nekkin foofu ci réew ma ndax ñenn ñi peut-être dañuy am problème mu këyit. ñii di ñëw di làqatu xam nga du ñu am liberté wu peut-être li ñuy bëgg a def yëpp ñu koy def est-ce que loolu yow jot nga ko dund foofu. problème mu këyit maanaam. di làqatu maanaam su ma déggee sa laaj bi maanaam am ñoo xamante dañ fay ñëw mais du am këyit man moom dunduma loolu parce que man regroupement familial laa ñëwee par exemple sama pap moo ma indi ci turam bi ma ñëwee am naa papier bu valable boo xamante ni dinaa mën a dund ci réew mi bon am na ñu fa nekk nag ñu fay dund ñoo xamante ni amuñu këyit amuñu papier parce que Europe ku nekk ak ni ngay ñëwee man ngaa ñëw boo xamante ni da ngay am këyit facilement mooy comme man bi ma ñëwee mais man ngaa ñëw boo xamante tam doo gaaw am këyit léegi ci biir ñàkk gaaw am këyit googu noonu bon di nga dund parce que di nga liggéey wala di nga jaay li ngay jaay mën na doon loo xamante lu ñuy tere la loolu dina waral tam ngay na butu wala di daw wala dàqateeg policiers yi loolu noonu dafay am mais bu fekkee da nga ñëw ci yoon bu légal boo ñëwee moom di nga fekk sa papier pare bu ko defee nga dem seeti liggéey boo amee liggéey boo amul liggéey itam toog di xaar. yow lan ngay def foofu da ngay jaay wala. waaw man jaay naa fa benn année sama première année bi ma demee dama ñëw sama papa dugal ma école bi école tëjee après may jaay dem ci géej gi comme ni ko sama morom yi defee waaw gàddu bagage xëy jaay bu ngoonee ma jël train ñibbi siwaat ci kër gi. parfois nga gis yenn vidéo yoo xam ne sa yaram sax day daw. nga gis nit ñi ni ñuy lalee seen affaire yi suñu séenee que ni gars yi ñu ngi ñëw rek ñu gaawantu ramasse daw làqatu ji. loolu métti na de. métti na trop gis nga tey jii ma jigéen. li ne diaspora bi bokk. ku fa ñëwul ba dund ko mënoo koo gis mënoo koo gëm. lenn loo wax ci lu metti wala loo gis ci vidéo yi ngay gis am na lu ko raw lu gaa yi di dund foofu noonu. sutura nag la ñuy dundee. ndaxte ji gaa yi dañuy xëy lal ndax yow mënoo bàyyi fi njaboot. doo leen jox dépasse. mënoo bàyyi fi njaboot doo leen dundal. foofu boo ñëwee foog nga sacrifice amoo kayit mënoo liggéey da ngay obligé dem jaay moo xam ngay jaay lu ñu tere moo waral léeg-léeg gaa yi di lal bu gisee police ñu daw léeg-léeg nga xëy gis moodu boo xamante day lal ba ngoon. du jaay dara police ñëw jàpp ko nangu bagage am yëpp moom day perte parce que du la ko delloo. ñu nangu sa valeur 100 euros wala sa valeur 200 euros bu subaa damay wutiwaat beneen 200 euros jëndiwaat bagage dem laliwaat foofu noonu parce que boo ko deful doo dund parce que Europe nekkul da ngay ñëw ñu may la boo dëkkee ci kër da ngay fay location da ngay fay courant da ngay fay lépp loo xamante ni nii war na ci dëkk bi wala da ngay participer loolu moo waral léeg-léeg gars yi di dugg ci yoo xamante ni nii dañ leen dàq wala ñuy am problème wala ñuy def lu nekk loolu rek moo koy waral mais du dara par rapport ak ñi nga xamante ne nii comme par exemple lu yàggul dara coowal politique tax na ñu jël yenn
consulat yeeg ambassade yi vidéo yi mu ngi ci réseaux sociaux yi ndax jafe-jafe yi nga xamante ne ni politique lal na ko ba ñoom ñi nga xamante ne ñooy sénégalais nekk bi ci réew mu jaral leen ñuy dem di taal consulat yi wala ñuy dem di affronter ak ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo leen jiite ba yenn ambassade yeeg ñi jiite yooyu noonu dañu jëloon ab ndogal pour kuy defarati këyit wala nga bëgg a ñibbisi sa passeport ak say këyitu judd ak sa problème yi nga xamante ne ni yaa ngi koy lijjante ci consul yi ñu jëloon ne dañ koy ajjandi ba jëmmi jamono ndax yàq-yàq yooyu fa amoon jot ngeen fi am problème ci côté boobu waaw juróon na problème yu bari nag ndax bi nga xamante ni booy dem nan yàq li nga xamante ni mooy consulat bu Milan bi am ay papier yu nu sànni après ñoom ñoo ko mujjee dund ndax tey ji amaana man am naa fa kayit boo xamante ni déposé woon naa ko suba laa ko waroon jëri bokk na ci yin taal kii amaana déposé woon na carte d'identité bokk na ci kayit yi nga xam ne moom la ñu sànni après man damay am problème ci diggante boobu tëj nañ ko yow suba sa doom war naa am papier boo xam war nga ko defar urgent te foofu rek nga ko mën a defare alors nooy def da ngay toog xaar loolu nag moom wax dëgg yàlla gars yi def nañ ko waaye amaana danoo juum ndax tey jii bu ñu yàqee consulat bi suñu moomeel la ñu yàq parce que bokk na ci li gën a tumuraanke bokk foofu noonu parce que avant lii nii sax bari na ay problèmes yoo xamante ni gars yi ñu fa daan dund parce que passeport tolloon na foo xamante ni am ko fa jafe na ak yeneen papier yoo xamante ni boo fa ñëwee maanaam di nga va et vient ba sonn soit que di nga fay xaalis gars yi jooy nañ ko ba sonn mais amul ci benn solution boo xamante ni nii état bi def na ko ci. kon donc problème bi dafa ñëw dooloo si kaw problème parce que à un moment donné fii Jomet à la rajo man son yi bu mi ngi indi woon benn problème boo xamante ne ni yéen seen mbokk yi ñu ko doon dund foofu pour ku bëgg a defar passeport boo demee ci consul bi pour renouveler dañ lay wax talon moo fa manqué ak ay yenn détails yoo xamante ne nii est-ce que jàpp ngeen ni liggéey bi war dëgg ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo fa nekk di leen lijjanti seen problème yooyu ñoom ñu ngi koy def. waaw du ma ne liggéeyul. waaye itam léeg-léeg mu mel ni sax ñoom liggéeyul. ndax tey jii comme problème bi nga wax muy maanaam affaire de passeport bi. loolu moom yàgg na fa. ndax tey jii sénégalais bi day jógee dëkk ak dëkk ñëw ba ci consulat bi. bu ñëwee mën na faa def 2 jours am ñoo xam ne dafa naan France ci mbedd mi. parce que yow mu ñëw nga waaye amoo doole pour jël hôtel pour nekk. nga ñëw ba agsi ñu ne la passeport mënoo ko am tey ndax amuñu talon bi wala dugg na fi wala génn na fii. bari na nag ak yeneen papier yoo xamante ni sénégalais ñu ngi ko fay jàmbat mënuñu ko am lu ci mel ne ay légalisé wala nga bëgg a traduire benn feuille boo xam dafa urgent mënoo ñëw rek ñu defaral la ko ci changé te bu fekkente ni loo xamante ni ci tubaab bi nga ko soxla ñun boo ñëwee buñ la laajee li la war laaj lépp soo ñëwee defaral la ko pourquoi ñun tey jii bu amee problème mu ci consulat bi ñun la indil papier sàngam nga ramassé yëpp ñëw ba ci consulat bi ñu naa la non dugg na fii c'est-à-dire soit que ñu la laaj xaalis am ñoo xam da ngay graisse da ngay fay te du yoon parce que ñoom ñu ngi leen di fay kon ñoom liggéey man loolu laa mën a gis parce que tey jii du maanaam problème bi nga wax ni sénégalais yi bari dañ koy jàmbat parce que am ñoo xam da ngay ñëw man am naa sama xam ne dem na bu àgg foofu pour passeport mais dañoo mujjee fay pour am passeport léegi pour lan loolu d'accord léegi àndoon nga ci ñi demoon saccagé non man moom ànduma ci te déggaluma kenn mu ànd ci non yooyu moom duma ko def ay yàq parce que dama xam ne sama alal laa yàq quoi c'est ça xëy na nag nit ki fi muy toll bay yàq après la koy xam parce que boo xoolee bi ñu ko yàqee conséquences yëpp ci ñun la dalaat ci ñun voilà loolu moo tax moom wax dëgg yàlla yooyu bi ñu koy def sax sori naa fa bokkuma fu ñu koy fekkee te bu ma ko fekkoon du ma ca bokk wax dëgg yàlla. waaye kon daal da nga mere woon gars yi. non pas mere sax mais damaa xam ne ni def danoo juum rek. danoo juum dañuy juum waaye si jafe-jafe kayit yooyu sax parfois da ngay gis benn sénégalais maara day taal yi mu génn àdduna foofu. mu am jafe-jafe pour ñu mën ko delloosi si dëkk bi. yéen est-ce que yéen a ngi taxawal ay kuréel wala ay association parfois sax nga dégg ñu ni daayira sàngam moom moo dimbali ñi nga xamante ne nii bëgg nañ dellu si waat néew bi fii ci biir Sénégal yéen a ngi dox si yooyu waaw ma jigéen loolu noonu boo xoolee chaque année gars yi dañ ci wax di ci soññ Modou yi boo xoolee bi ma fi ñëwee woon sama année passée waxoon naa ko képp koo xamante ni yàlla dogal na nga ñëw ci réew Europe yi moo xam ci fu mën di nekk ci Europe mooy Espagne muy Italie muy feneen fexeel boo ñëwee boo xasee ba nekk ci dëkk bi nga nekk laajteel fan la daayira bokk wala fan la association bi nekk nga bokk fa parce que dafa la war a mën a dimbali ci yu baree bari benn mooy tey ji assos bi fi nga war a mën a bokk nga am problème ñoom ñu taxawu la kenn ñaanu ko bu subaa bu ma faatooy wala keneen faatu ci sa mbokk assos bi ñoom ñoo lay taxawu ñoo lay taxaw ci lépp fexe ba koor bi ñëw si ndax ku nekk xam ne ni koor bu faatoo fële ne le pour andi ko ci réew mi dafa xaw a jafe
rawatina koo xamante ne amaana amoo doole wala nangam ñu bëgg faa nekk di wër ci dëkk bi naan ko dimbali pour ñu yóbbu ko loolu kenn bëgg ko moo tax tey ji ma ni képp koo xamante ne ab moodu nga ak foo man di nekk boo ñëwee ci Europe yi nga fexe xool fan la daara Serigne Touba yi bokk wala daara ba nga tarixa ba nga bokk wala association boo xam ne bokk na ci dëkk ba nga daal di fa intégré pour suba parce que man nga am problème boo xamante ne ji association bi rek ñoom ñoo la ca mën a taxawu parce que mbooloo ku nekk xam ne ni moom mooy doole waaw loolu daal bokk na ci li nga xamante ne nii moodu yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax pour mën leen jàppale bu suba. léegi association yi foofu nan lay demee pour nga adhérer ci yi ni mel. waaw ça dépend ku ci nekk ak sa asos man bi ma bokk nii maa ngi ci nuyu Fall mi nga xam ne moom moo ko jiite. di ci def lu am solo boo ñëwee da ngay inscrire wu maanaam da ngay adhéré wu 15 euros wala 20 euros ñu jox la sa carte membre ne la nag lii mooy sarti asos bi bu fekkente ni bokk nga dinañ la bind ngay cotiser chaque mois ñun la temps 5 euros wala 10 euros ci biir loolu ñun la il faut nga natt lu mat 1 an wala 6 mois nga soog a intégré ñu wala ñu bokk nga carrément parce que am na ñoo xam ñoom ak man ñoom. il va falloir que yow ngay natt ba mu am at pour nga mën a bokk ñu xam ne carrément léegi yaa ngi ci biir asos bi ndax dafa am ñoo xamante ni ñoom ak man a yam dañuy bindu bokk ni wane ne bokk na ci asos bi buñ cotisé benn 1 mois wala 2 mois pare nañ ci xam nga loolu taxul mu dox léegi nag loolu moo tax ñu ni képp koo xamante ni maanaam bindu nga toog benn 6 mois nattatoo dañ lay éliminer même boo ñëwaatee. léegi xaalis bi nga jotoon dugal day dugg ci kees gi. dañ la koy delloo. non ci kees gi la jëm. ok même boo ñëwee bëgg a bokkaat da ngay dabewaat da ngay binduwaat dawalaat comme 1 an comme noonu rek par exemple noonu lay demee ba keroog ngay am 1 an yoo xam ne yaa ngi ci biir di natt. léegi li ñuy lijjanti foofu j'espère que yemul rek ci par exemple. mara day taali ci ku gaañu rek pour ñu mën koo indi am na yeneen problème yoo xam ne sénégalais yi ñu ngi koy jànkonteel foofu noonu est-ce que association bi day taxaw ci yu ni mel. waaw yemul ci yooyu rek parce que tey jii nit sax mën nga am problème amoo doole association mën noonu fexe ba jëlee la avocat mu taxawu la ci sa problème yooyu noonu yooyu daf koy def parce que su ma juumul association ma bokk nii amoon na benn cas boo xamante ni nii waa ji bokkul ci association bi mais yàlla dafa dogaloon mu amoon jabaru tubaab comme tubaab yi nga xam te ne nii boo faatoo ñoom dañuy bëgg a lakk seen koor wala dara kooku nag bi ñu xoolee ñu Sénégalais la te mi ngi woon ci dëkk bi amaana peut-être daa juum wala xamu ko woon les gars yi négocié yéeg wàcc asos bi fexe ba jël en charge affaire bi dool ko avocat finalement tubaab bi moo mujjee woon gagné procès bi waaye après dafa laaj xaalis ne bu ngeen ma laajee xaalis ma jox leen koor bi après gars yi dajale xaalis jox ko sinon bu doon loolu moom da koy def ko ñu def seen mbokk yi dañ koy daal di bëru caare maanaam dañ koy def doom exemple léegi gars yi jox ko ay mbokkam ñoo bëgg Sénégal denc. d'accord léegi par rapport ak parfois nga dégg yenn jéey yoo xamante ne nii comme exemple bi ma ci mën a citer mooy xale yi demoon États-Unis ñu jékki-jékki rek gis benn waaye bu dawal otom yam ci ñoom rek daal di koy tiire fetal mu gaañu am na tamit yeneen jafe-jafe yoo xam ne ay sénégalais yu ñuy rey foofu la parfois cas yooyu noonu su ngeen ko déggee du am dara lu muy def ci yéen. dañoo métti torop dañuy métti torop ndax tey jii bu nu soñoon tey jii loolu du am te dafay am dafay répété wu mais ak ceetaan def ci am ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nu jiite. te am na loo xam tey jii boo ko defoon doomu américain bi wala nga def ko beneen doomu réew. ca réew mu ngi ko defee balaa jour wala balaa bis ba dellusi ñu réglé ko mais tey jii ñaata yoon nga dégg ñu faat ay doomu sénégalais ci Europe bi. te ba léegi nii amul solution. man am naa ñu ma xam samay collègues ñoom bokkuñ di liggéey ñoo xam te ne dañ leen a rey boo xam te ne nii teguñu ko fenn mais fu mujjiwul fenn ak ñeneen ñoom yéen a ngi leen dégg fii Sénégal tout le temps dafa ni métti trop parce que tey ji mënu soñoon tey ji ñun bu ñu demee tukki dañuy wuti li ñuy wuti ñibbisiwaat ci réew mi. mais parfois nee nañ ñenn ñi ay jàppante moo leen di yóbbee lu ñu mel comme Sénégal ñu ngi koy déggee fii rek temps yi dégg nga li fi xew chaque jour toog ñetti fan yoo xam ne déggoo ñu ne diw rendi na nit wala diw rey na nit doon na xeex ak nit ak yi ni mel parfois est-ce que du ñoom ñooy dugg si yoo xamante ne nii moom moo leen di yóbbee lu ñu mel waaw mën naa nekk mën naa am doo ko xam la waral tey jii kooku rey ko mais daf ci am loo xam ne tam même bu amee même bu fekkente ne sénégalais bi moom moo tooñ amaana tubaab bi rey ko ñi nga xamante ni ñoom ñoonu jiite muy conseiller ak yooyu noonu war nañ cee mën a wane seen jéego gouvernement bi maanaam wax ci même buñ tooñee ban yëg ni ñun ñii kat am na ñu nekk suñu ginnaaw mais loolu mënu manqué wee parce que nit ku nekk fa nga nekk di fa dëkk fa nga amee problème man mën na maa tooñ suba mën na maa tooñ tam éliminer ma mais ñaar yëpp boo xoolee ñoo yem ñu tooñ la ak nga tooñ moo ci yem buñ la faree da ngay perte parce que amuñu njiit yu ñu mën a taxaw xeexal nu xeex boo xamante ji ñun buñ amee problème bu subaawee dinañ am ndam c'est ça le problème. d'accord
léegi par rapport ak dëkkuwaay yi parce que parfois da ngay dégg ñenn ñu la ne ñun dañuy am problème fu ñu dëkk. parfois da ngay gis sénégalais yoo xamante ne jël benn néeg rek dox daje yéen ñëpp ngeen danqaloo ci benn néeg loolu tamit yow jot nga dund leen ni mel. waaw loolu moom man dunduma ko sax. mais du ma ko dëggal itam mais du ma ko weddi itam. ndaxte dafa am loo xamante ni tey jii mën naa am diaspora parce que lépp a am mais yow fi nga dëkk wala fi nga nekk rek nga mën a xam. amaana ñi koy def tam seen doole moom matewul ku nekk war a mën a jël kër ndax ku nekk xam ne ni Europe jël fa kër yombul. da ngay fay xaw na cher bu fekkee amoo liggéey wala bu fekkee amoo kayit mënoo jël kër am na nag ñoo xam ne amaana loolu moo leen gën ñu bëgg ko dund. dëgg yàlla mais du ma ne amul waaye itam man du ma ni am na à 100% man dunduma ko amaana peut-être bu ma ñëwee itam mën naa dëkk ak sama rek wala ma dëkk ak keneen ak keneen ak keneen. pas 10 personnes wala 20 wala mën naa nekk wax dëgg yàlla man loolu moom. léegi ñi ne dañuy ñëw foofu noonu du ñu am dëkkuwaay ay SDF la ñuy doon kenn mosu la approché pour nga jëm ko jàppale pour mu wut fu mu nekk. comme man nit ñëw di amul fu mu dëkk man ma dalal ko. waaw non loolu moom mosuma ko dund quoi. mais nag am na ñoo xamante ni nii bu ñëwee nga xam ko day fekk nag nga am foo dëkk parce que ji comme man bu ma fatee comme bi may soog wala dañ ma fat sama papa la nekkoon mun ma fat kenn. mais comme ni yàlla dimbali ma man ba ma am sama kër bopp nii bu ma nit woowoon di sénégalais ma ñàkk ko xam ma xam ko mu ni dafa bëgg fu mu nekk bu ma ko manee bu sama kër am espace mën naa ko faa dugal mais xam nga kër Europe itam dafa xat léeg-léeg tam ñu am problème boobu da ngay gis ni jóge fii rek dem ni cëpp daan may woo man de damaa bëgg fu ma dugg te xamul man sama situation kër nu mu demee. mën naa fa yor jabar mën naa fa ay doom parce que kër ga fa gën a rëy 3 chambres lay nekk. voilà tey jii fekk kër gi occupé na nga ne ko nangam wala ma jël téléphone mu ni gars yi danoo bon parce que boo ñëwee foofu dañ lay seen fekk demul noonu nit ki balaa ngay ñëw ci moom man nga ko woo nga laaj ko. sa situation kër nan la est-ce que moom sax nekkul da nga ko fat comme yow yooyu yëpp day am léeg-léeg problème boobu day am suñu diggante ak ñi nga xam ñu ngi lay fekk si. te demul noonu. d'accord par rapport ak ñi nga xam ne ni dañuy yor kayit di ci liggéey. am seen beneen xarit jël kayit bi moom tamit mu di ci liggéey. am na sax ñoo xamante ne dañuy dem di wax ne sax dañ ciy business. waaw loolu est-ce que jàppoo ne kii la risque la daal. risque la non loolu dara nekku ci ça n'est pas ci ki ngay abal sa kayit am na. parce que mais loolu est-ce que yoon la. si du yoon mais. tey fraude la loolu. waaw mais tey jii xam nga la moo tax gars yi di ko def. Europe maanaam seen loi ci wàllum kayit bokkul ak Sénégal kayit boo ko yoree mu tëdd noonu deful dara ñoom dañ koy nangu ñoom seen kayit mayewuñu ko dañ koy able tey moo jigéen mën nga am papier nga am séjour. nga toog liggéeyoo séjour bi fayul taxi fayul benn droit ci parce que liggéeyoo ci ñoom bu at bi jeexee wala ñaari at yi la may soo ko dugal dañ koy téye léegi la nga gis ni man bëgg naa liggéey mais am ma kayit nga àll ma sa papier. ma déposé ci pour wut ci liggéey léegi yow sa papier bi mi ngi fay taxe parce que sa tur la mi ngi fay lépp yow sa avantage la mais na fekk mu nekk koo xam tey mën nga jox kenn ko mu def ci leneen luubal ci ba pare après bu subaa yow yaa am problème. waaw risque yi loolu la tamit parce que mooy li ma la wax moo tax boo koy able nga àll ko koo xam koo xamante ni kii wóolu nga ko doy na la ci lépp nga jox ko sa papier mu liggéey ci parce que liggéey bi mu ci liggéey yow sa njariñ la yow. mooy sàmm sa papier bi quoi mais pas nga jox ko koo xamante ni xamoo ko mu def ci ay yeneen problème bu subaa yow la ñuy topp parce que yow doon xam yaay borom papier bi. d'accord léegi ñu jëm ci ay élections daanaka ñëw na ba noppi. gis nañ nag diaspora bi vraiment sénégalais yi fa nekk liggéey bu am solo bi ñuy def par rapport ak politicien bi ñuy àndal gis nañ ko comme waa Pastef ni ñu def collecte yi ñu doon def dajale xaalis bu bëri. fépp foo xam ne rek sénégalais nekk na fa si bitim réew ñu dajale fa ay xaalis bindu yeeg. seen vote yi foofu d'habitude dina leen indil ay gàllankoor pour nga mën a xëy dem vote ji. waaw dem vote bi yaakaar naa du am benn gàllankoor parce que jàpp naa ni mën na nekk jour weekend te bu fekkee ñi bindu ñëpp ci dëkk bi nga xam ne fi nga bindu foofu la bureau de vote yi nekk. ku ci nekk xam nga li sa devoir war nga koo def rek la. boo xëyee dimanche defoo dara nga teel a xëy dem vote ji am ñoo xam dañuy liggéey dimanche bu ñu wàccee amaana ci ngoon gi. ñu ñëw vote ji. voilà loolu daal laa gis ni mooy li nga xamante ni moom moo fi am mais nekkul loo xamante ni luy compliqué la wala luy jafe la. parce que dimanche lay tombé yaakaar naa pour bindu yi nag. waaw pour bindu yi c'est vrai que jàll na mais. waaw pour bindu yi moom amoon na tuuti jafe-jafe. parce que ñun ma dëkk bi ne dañuy bind 2 jours lañu waxoon la ñuy ñëw def. te benn fan la ñu mujjee def dem ñu ci bari yéex nañu ko yëg amaana. wala bi ñu ko yëg parce que bu dee samedi ak dimanche la am ñoo xam dañuy liggéey samedi ñun naa bàyyi bu suba léegi ñu ñëw ba ci ngoon gi ñu ne ñoom kat benn fan la ñu mujjee def kon léegi
bu fekkee 10 personnes lañ 5 yi rek ñoo bindu yeneen 5 yi bindu woon benn ci man exemple noonu la fa demee. parce que man binduwuma parce que bi ma xëyee dama bëggoon a changer sama carte man dama am problème pour mën a voter. léegi bi ñu xëyee ñëw ba ci guddi gi laa ko soog a yëg bi ma laaj ñu ne waa ñoom kat nee naan 2 jours la waroon def waaye benn jour bi lañ fiy def dañuy ñibbiwaat 23h fekk booba guddi na te maa ngi dem pour liggéeyi. kon man mu jëw maa bindu te bëri naa ci morom itam. loolu itam problème la boo xamante ni amaana dëkk bi ma dëkk nii dund nañ fa loolu noonu. léegi mouvement yi nga xamante ne nii ñu ngi koy amal foofu yow bokk nga ci benn mouvement politique wala. non léegi nag bokkuma ci moom wax dëgg yàlla mais nag am na mouvement yu mag yu fa nekk lu ci mel ni Pastef wala leneen bon temps yi nga xam ne ñu ngi nekk di manifester li nga xam ne ñu ngi am suñu réew wala nangam dan may wax damay ñëw participer ànd ak mbooloo mi dox naqaru li nga xamante ni moom la suñu réew di dund wala nangam loolu rek moo ma daan boole ci moment yooyu mais pas bokk ci comme ni ci gars yi bokkee di participer wala nangam non loolu. kon yow collectif bi yow jotoo woon dugal sa xaalis. non man moom politique wax dëgg yàlla soo mu ci daal. voilà soo bëggee dégg-dégg. voilà mooy loolu. mais boo toogee di dégg ay jafe-jafe ci biir réew mi par exemple événement yi fi jot a jàll. ñu ne rey nañ ay nit ñàkk ci seen bakkan ñu jàpp leen jël leen dugal leen ci kaso bi nga nekk bitim réew comme sénégalais yi ni ñu koy naqarloo foofu yow dana lay arrivé loolu di la daal. waaw dina ma arrivé dina ma naqari trop parce que man bugguma dégg ñuy wax ni diw faatu na te lii moo ko rey. ci ay manifesté parce que comme ni may faral def man ci média parfois damay def ay vidéo wala ay audio di wax di sensibiliser wala di naqarlu benn mbir. bon parce que li tax mu may naqari mooy ay xale la ñuy rey. te bu doon sax bu leen reyee après dinañ ci def enquête wala ñu ci def li nga xamante ni moom moo ci war ñu jàpp ki leen rey wala ñu teg ko ci yoon wala mu leer. amul problème mais man li may metti mooy tout le temps ñu rey ay xale te finalement du mujjee fenn la wax naan foofu naan forage dëkk dem lañuy wax n'est-ce pas. ok léegi nag man loolu mooy nekk li nga xam ne moom moo may naqari sama biiru xol. dëgg yàlla parce que boo xoolee manifeste yi am yëpp ñun ci rey ñëpp ba léegi déggaatuñu wax ci dara te foofu lay mujjee day niil après boo xale yi day ñàkk sa waajur yi day ñàkk man loolu mooy li nga xamante ni moom rek moom mooy naqare ci li am ci réew mi. d'accord ñu jeexalee ko ak moodu yi dégg nañ ne parfois dañuy am jafe-jafe ak seen soxna yi foofu noonu ñu nekk ba si yàgg jamono neexatul tension yi bëri na xama juboo bi wax dëgg ci ñaari waay dencante yi ba ñuy dem ci ay tribunal lu nekk xew ci ba ñuy wax ne sax jigéen foofu noonu amuloo droit sax nga di ko dóor wala nga di ko def loo xamante ne ni jaaduwul surtout bu fa ay doom amee parfois jigéen ñi la ñuy gën a jox pouvoir foofu noonu góor ñi. waaw loolu dëgg la. Europe moom ku nekk xam na ni jigéen. moo fa ëpp doole góor. ak xale. voilà léegi nag ci néew doole gi jigéen néew doole maanaam moom la ñu xam ñu gën a protéger jigéen. bon dëkk nag moom moo xat surtout Europe. dëkkuwaay dafa xat. xam nga dëkk bi dafa bari stress te xam nga. jigéen tam ak ay bagaasam moo tax léeg-léeg tam yooyu mënul ñàkk ci biir couple yi ndax même Sénégal boo fi nekkee sax da ngay gis couple yi ne am problème rawatina biir Europe nga xamante ni dëkkuwaay dafa xat ci benn coin ngeen di nekk yéen yendoon soit que bokk na ci liy créer problème amaana léeg-léeg jigéen day ñëw ba agsi toog borom këram ni ko toogal gérer njaboot gi santuma la dara toppatoo ma léeg-léeg ñu dugal ci xel bi da ngaa war a liggéey wala da ngaa war a wut waroo fa ñëw pour toog ok voilà léegi nag ku jigéen gis loolu noonu daal di tàppaas jëkkër ni ko dama war a liggéey man bugguma nga liggéey ngeen da ngay liggéey après ngeen créé ay problème soit que am na ci góor ñoom ñoo ngi mën a yam da ngay indi si jabar pare mu toog nga ne ko 50-50 facture bi 100 € la ngay joxe kooku moom il faut mu liggéey moom ok léegi yooyu yëpp tam mën na am day créé problème ci biir couple yi léegi nag tey ji am na ñoo xam ne yéen ba am problème ak seen jabar finalement ko jigéen ki moom mooy gagné lépp parce que fee boo fa amee ak problème jigéen boo amul sens yow yaay ñàkk bu génn kër gi day am yaay génn même bu doon sa kër la moo tax gars yi du ñuy bëgg di dem sax si yoon waaw non jigéen ku dem moom ci yoon da ngay ñàkk d'accord bu problème amoon tey jii yow moom pare nga ci da ngay génn kër gi xale yi pare nga ci yow am nga soxna foofu non amuma soxna foofu amagoo soxna amaguma soxna foofu waaw mais am nga soxna fii amaguma soxna foofu diaspora bi fii nag fii am naa soxna waaw d'accord léegi looy xaar pour yóbbu ko waaw non loolu après la incha allah waaw moom dafa nekk ci ay études di jàng moo tax waaw yàlla na ko yàlla suñu borom bi def ba ngeen mën a dëkk foofu si jàmm ay si dama lay daal di bàyyi nag nga tàggatoo su fekkee am na message bu nga bëgg a lancer waale par rapport ak sénégalais yi nekk foofu ak ñi bëgg a jël gaal gi peut-être dem bitim réew
ñu leen di refoulé kii ni mel sànniwaale sa message. waaw jërëjëf ma jigéen xanaa di am mbégte rek. ak contentement bu baax ci teewaat fii ci Solution TV. di yàlla teewoon nañ fi sunu année yële passé bi ñëwee itam fekk nañ fi macha allah gën a yànji gën a tawféexe. macha allah bon di ci kontaan bu baax. message bi may mujjee nag mooy comme ni ma waxoon rek gars yi ñu gën a góorgóorlu. gën a jàppaat gën a gëm te gën a xam bu baax leen yóbbu ci diaspora bi. ndax ku nekk xam na ni Europe dafa metti voilà seddaay bi parfois ñu ni rey parfois ñu am ay problème parfois ñu dund lu metti bàyyi fii njaboot ay at mënoo ñibbi si dafa metti moo tax ku fa nekk ku nekk rek war ngaa xam li la fa yóbbu nga xam bu baax li la war li nga bàyyi si ginnaaw lépp boo ko defee bu nekk rek suñu borom mën na laa dimbali ndax ku seen tey jii boo tàggoo say mbokk dem da ngay tàggoowaat ñëw suñu borom nag moom mooy dogal waaye daal am réew boo fa nekkee surtout da ngay fexee li nga xamante moom mooy sarti réew ma ak loi yi nga xamante ni moom la réew may dox nga tënku ca bu fa bëggee am jàmm loolu bokk na ci li nga xamante ni maa ngi koy bàyyilawaat xel suma gaa yi nekk ci àll bi yëpp voilà kenn ku ci nekk nag te bëgg a dem moo xam gaal nga bëgg a jaar du ni kenn toogal mais gaale su ma soyoon ku am beneen pexe boo jël nga dem fa parce que gaal tam nekk na loo xamante ne risque yu bari mi ngi ci risque yu bari mi ngi ci wax dëgg yàlla voilà loolu daal laa am loo xam maa ngi koy tàggoo ginnaaw loolu tam maa ngi lay sant bu baax di bég ci yow tabarkàlla di kontaan xam ne ci jàkkaarloo ak yow voilà macha allah di béggee ci ñëpp ñi nga xam ñi ngi bàyyi xel Solution TV nuyuwaat bu baax itam waa Genova dëkk bu nga xam ne fa laa nekk maa ngi leen nuyu yéen ñëpp bu baax baax di nuyu mboolem koo xam te ni am Modou Bono nga wala Fatou di la ñaanal jàmm bu baax baax di ko sakwaat ci yow jërëjëf amiin yaa rabbi jërëjëf femme bu Serigne Saliou ñu ngi lay jaajëfal ci teew bi wax dëgg yàlla jot amul mais bon bàyyi nga sa yitte yëpp ñëw fekk suñu fii ci Solution TV di gërëm itam Assane Mesere mi nga xam ne moom ma boole ki yow dëgg yàlla nga yaatal lépp ba ñu mën a toog jàkkaarloo nga wax jafe-jafe yi nga xam ne moodu yi ni ngi koy dund ci bitim réew di jaajëfal itam képp koo xam ne rek yaa ngi ñu doon bàyyi xel dañu teewlu di jaajëfal ki nga xamante ne nii moo di Serigne Fallou Goumbala mi nga xam ne moom moo doon gérer li nga xamante ne nii moo di technique bi di leen jaajëfal bu baax a baax di leen jox rendez-vous beneen yoon ci la bokk. ci ngeen bokk dikkati na de. ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk. waaw ci laa bokk incha allah maa ngi bokk ci émission ci ngeen bokk màggaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw. émission bi mi ngi tudd ci ngeen bokk. kan ci nga bokk Abi Ndiaye. man ci laa bokk sax ndax dañ ma cee bokkaale. man la Alpha Camara rajo Dunia RDV ànd ak yéen ci seen émission bi di ci ngeen bokk nuy woo sunuy bokk ak seeni bokk nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk. man la Mamadou Lamine Bara Diène bu Walf Fadjri maa ngi déglu émission ci ngeen bokk ci laa bokk. man Babacar Sylla borom Islam wal Haya maa ngi déglu ci ngeen bokk ànd ak Chouaïbou Diop. man Boubacar Diallo soppay sëñ Souaïbou Diop sëñ Souaïbou sopp naa la lool naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey DJ Boubs ci laa bokk. mbokk yi émission ci ngeen bokk man Fallou Cissé ci laa bokk ndeke yoo comme neex nga bokk. man la moo dafa ma cànjaay maa ngi déglu émission ci ngeen bokk. asalaamaaleykum wa rahmatullah man la soxna Zeynab Fall maa ngi déglu émission ci ngeen bokk di wax nag na ko ñëpp déglu surtout képp ku ma sopp rek del déglu émission bi maa ngi koy lancé sama ay soppe yëpp. asalaamaaleykum mbokk yi man Adja Gane Siri maa ngi déglu seen émission ci ngeen bokk di nga ci yaru di nga ci fo di nga ci ree di nga ci jariñu di nga ci